asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne de youtubeur ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag comme ni ngeen ko xamee mooy vidéo numéro 7B ci formation YouTube bi si mobile dañuy ñëw nag comme ni ñu leen ko waxee woon ci li nga xamante ni moom mooy publier vidéo nag boo xasee defar seen YouTube li koy alimenté mooy ay vidéo ay vidéo mooy essence bi mooy moteur bi bu doon oto la moteur bi ak carburant bi yëpp ak mun naa ni sax 4 pneus yi voilà yëpp boo ko boolee mooy vidéo voilà oto boo dindee yooyu yaakaar naa du dem benn rek bu ci manqué ci yooyu du dem vidéo chaîne YouTube tam noonu la maanaam vidéo yi moo représenté loolu yëpp comme ni moteur ak carburant ak pneu di représenté ci oto loolu la vidéo di représenté ci chaîne YouTube moo tax comme chaîne YouTube da ngay concentré ci dugal ay vidéo bu dee monétisation moo tax a jóg parce que monétisation la ñuy jàngale voilà léegi nag dañuy wane ni nga moom ngay publier ginnaaw ba nga créer sa chaîne YouTube ba pare léegi nag publier vidéo ngay def quotidiennement vidéo yi ngay publier nag nu mu gën a bëri noonu la gën a baaxee comme ni ñu ko waxee keroog voilà léegi nag day ñëw sans plus tarder wala directement ni ngay publier vidéo muy chaîne bu bees voilà après nag dinañ ñëwaat ci beneen façon ni ngay publier vidéo chaîne bu monétiser loolu après bu ñu demee bon la nit ñi monétiser ba pare incha allah léegi waxoon nañ la comme ñetti application yi nga xam ne mënul ñàkk ci youtubeur professionnel sa téléphone ñett yëpp il faut mu am ci waaw te sax il faut mu am ci voilà muy YouTube Google ak li nga xam ne mooy YouTube Studio parce que da ngay leen di soxla ñoom ñëpp léegi-léegi da ngay def lii fee lay gën a baaxe lii fee lay gën a baaxe et cetera voilà léegi nag ci YouTube la ñuy ñëw pour publier vidéo ñu ñëw cliquer bu ñu cliquer YouTube boo buggee xam nga yaa ngi sa biir compte mais comme da lay indil vidéo suggestion yi nga xam ni moom nga ploy seetaan vidéo bi sax moom vidéo jàmbur la nag pour exemple bi vidéo bi laa téléchargé pour def ko exemple waaw vidéo bi nga xam ni non safrla miniature bi laa jël ci vidéo bi mais beneen vidéo laa téléchargé ETEC voilà seen benn vidéo pour jox ko comme exemple voilà gis nga ñu ngi si accueil YouTube gis nga bu ñu cliquer fii ci logo bi ñëw votre chaîne gis nga ñoo ngi ñëw suñu profilu chaîne voilà gis nga amuñu benn vidéo moo tax onglet vidéo apparaître parce que amuñu vidéo comprendre nga léegi nag ak foo munti moo xam nga ñëw fii accueil moo xam nga bañ a nekk accueil moo xam nga nekk fii moo xam nga nekk bibliothèque voilà moo xam nga nekk abonnement moo xam nga nekk short foo si munti nekk rek voilà cay Sénégal a ngoog bi loolu ko tere avancé nag moo xam nga nekk short voilà dëgg meeg fecc mi ak fom yi daa bari trop ci réew mi tam nekk dëkk boo xam développé wu loolu bëri li Cheikh Yérim Seck doon wax les goulots qui étranglent le pays pom yi mooy yeexal suñu développement malheureusement ñu ñëwaat ci suñuy mouton léegi fii ngay ak fu mu munti nekk rek comme ni ñu la ko wan sànq nga nekk bibliothèque nga nekk bouton bi dafa fixe fii ci application YouTube bi lu muy jëriñ mooy plus mooy tekki mooy da nga bëgg a def leneen comprendre nga parce que wan nañ la fii ñaari onglet ñun la li si des nag dëxëñ nañ ko fii loolu lay tekki dëxëñ nañ ko fii mooy plus boo cliquer li ñu fi dëxëñ ubbeeku lan lañ fi dëxëñ li ñu fi dëxëñ mooy lan mettre en ligne une vidéo onglet bi mi ngi ci biir plus bi passer au direct mi ngi ci biir plus bi créer un post mi ngi ci biir plus bi yooyu lu muy tekki mooy mettre en ligne une vidéo mooy nga dugal vidéo biir YouTube publier vidéo foofu lañ ñëw léegi wan la passer au direct mooy da nga bëgg a def direct nga cliquer fii sa téléphone caméra téléphone bi di filmer li muy filmer di jàll ci YouTube bi direct loolu tam xëy na après dinañ ci ñëw bu formation bi jeexee créer un post tam dinañ ci ñëw parce que yëpp dafa laaj def ay vidéo boppam voilà fii moo ñu intéressé tey muy mettre en ligne une vidéo fii ngay cliquer voilà bu bindee tam publier une vidéo tam c'est bon comprendre nga vidéo ban la ñuy publier vidéo bii la ñu war a dugal léegi nag xam nga vidéo bi ngay dugal mi ngi sa galerie parce que defar nga ko ba pare monté nga vidéo bi ba defar ko wala boog fi vidéo boo filmé la mi ngi si sa téléphone nga bëgg koo dugal yow yaa xam lu mu munti nekk rek nga bëgg koo dugal l'essentiel na nekk vidéo YouTube du jël audio vidéo lay jël voilà ñu sélectionné vidéo bi lañ bëgg a dugal ñu cliquer ko soo ko cliquer automatiquement gis nga indil na la miniature par défaut maanaam YouTube day jël ci biir vidéo bi benn photo bi mu jàpp moo gën a rafet mu tegal la ko fii mooy miniature par défaut pour bu fekkee yow defoo miniature personnalisée dinañ ci ñëw léegi lan la ñuy def bi nga dugalee vidéo bi lan la ñuy def fii mën a ñëw titre mooy lan dañuy def titre vidéo bi comprendre nga titre vidéo bi nag lu ñuy def c'est très simple da ngay xool vidéo bi nga doon dugal ci lan lay wax nga bind titre comprendre nga
dinañ ñëw nag xam naa defoon nañ ci vidéo expliquer titre maanaam ni nga koy mën a jëlee titre bu baax ak ni nga ko war a def pour bind ko kon du ñu ñëwaat ci vidéo bi di ko répété waat muy gën a gudd li ñu lay wax mooy description vidéo bi ci suuf premier lien vidéo bi ngay gis foofu soo ko cliquer soo bëggee xam titre li ci aju yëpp ak nan ngay def ba am titre bu baax liñ ci expliqué woon pour nga dégluwaat ko pour xam rek la seetaan vidéo bu déglu ko ba mu jeex pour nga xam mais fii dinañ la woon nit ñuy bindee mais vidéo boobu da nga koy cliquer pour nga xam li ci titre da nga koy cliquer seetaan ko bu ko defee ñu bañ a répété waat li ñu waxoon foofu parce que ba léegi moo valable ci YouTube comprendre nga voilà muy lien bi ci description bi ngay njëkk a jot voilà. léegi nag comme du ñu répété li ci aju yëpp lañ lay woon rek ni nga fi bindee titre da ngay tàppe fii directement rek boo defee ni nga tàppe karaj titre ñëw na voilà léegi nag comme wan nañ la li nga fi bëgg a bind na nga ko fi bind rek voilà. léegi nag ñun titre bi ñuy jël dañuy jël titre bu ànd ak vidéo bi comme lii lañ dugal vidéo bi lañ copier ji ñu jël même titre bi ma def rek 5 meilleurs portable voilà copier wàcc voilà léegi lii lañ jël 5 meilleurs portable def 2023 voilà lii mooy suñu titre bind nañ titre ba pare fan la ñuy ñëw ñu yéegal tuuti fan la ñuy ñëw bu stop mooy ajouter une description mooy lan mooy nga expliquer vidéo bi ca lan lay wax résumé ko description bi nag may nañ la fi nga def lu bëree bëri may nañ la nga def ay lien may nañ la nga expliquer vidéo may nañ la nga def ay tuuti tak tamit et cetera léegi nag ñun description bi niñ koy defee ci vidéo bi dañuy dem rek copier beneen description ñoo def pour mu gën a gaaw parce que yëpp dafa expliquer woon nañ ko ci ay vidéo moo tax duñ ko répéter vidéo bi di gudd ba mu ëpp comme dañ lay wan rek ni ñuy publier booy publier fii mais du obligatoire ajouter une description da nga war a yokk description ci description mooy lan ñu wan la ko fii ñu réduire téléphone bi boo xoolee lii mooy description ñu yéegal vidéo bi tuuti lii ci suuf bind yi ci suuf vidéo mooy description mais YouTube da koy nañ nag pour bañ a gêner boo ko bëggee mu ubbeeku yaay cliquer afficher plus même bu dee téléphone nga cliquer afficher plus gis nga voilà xaaral pour description bi yëpp génn voilà léegi boo xoolee description baa ngi nii fii la commencé voilà ba ci suuf yëpp ci description bi la ko chaîne bi comme chaîne la boo xam ci affaire technologie lay yëngatu gadget yi génn ak lépp luy génn li jëm ci technologie da ciy def vidéo su defee vidéo day résumé fii tuuti li jëm ci vidéo bi dina ko résumé fii tuuti mooy description nga bind loo xam day détaillé rek vidéo bi comprendre nga toujours tam comme day defaale affiliation moom affiliation nag du chaîne yëpp ko mën a def chaîne bu koy def mooy ngay def ay vidéo ci loo xam ne dañ koy jaay ba pare mu nekk lu ñuy jaay ci site boo xam ni dafa permettre affiliation bu mel ni Amazon produit yooyu après nag mun nga ñëw dem uti ay lien affiliation ñëw def ko fii ci suuf description bi loolu la def nii léegi nag loolu li ci aju moom xam nga ñi ko bëgg xam nañ dem chaîne wax ma bi defoon nañ ci ay vidéo expliquer foofu affiliation ak ni nga koy defee ci YouTube voilà léegi nag bu ko defee moom la jël lien maanaam ordinateur yi nga xam ne wax tudd na leen ci vidéo bi ñoom la ñëw bind fii seen tur def fii seen ay lien affiliation maanaam soo cliquer fii mu yóbbu la Amazon yow tey benn ci ordinateur yi intéressé nga dem jënd ko moom da ciy gagné xaalis dañ koy jox pourcentage 5% wala 10% wala 3% ça dépend ci pourcentage bi produit bi àndal voilà. après mu ñëw fii tamit détails fii yeneen wan la ni am na yeneen vidéo yoo xam ne wax na ci gis nga mu def Acer Aspire 5 Pro wan la ay vidéo yoo xam ne defoon na ko ci Acer portable Acer 2021 2022 review bu mu defoon ci ay Acer yu bëri ak laptop et cetera pour ba la intéressé yeneen vidéo yi mu defoon ci Acer nga seetaan ko yeneen vidéo yi mu defoon tam bi Lenovo gis nga et cetera man dafa utiliser description pour defal promotion tamit gis nga yeneen vidéo yoo xam ne def na ko ba pare comprendre nga voilà loolu c'est très important après mu ñëw fii tamit def pour boo bëggee am ay questions et cetera def fii mu def tamit dugal fii réseaux sociaux yi c'est très important rek moo nekk youtubeur professionnel yeneen réseaux sociaux yi nga am fa ay li nga xam mooy compte minimum nga am Facebook ak Instagram TikTok moom bu la neexee def ko bu la neexee bañ ko def parce que TikTok dafa xaw a voilà c'est pas encore trop business quoi voilà affaire baana la gën a nekk affaire business man voilà mais daal de toute façon yaay xool yow lay neex rek en tout cas Facebook da nga ko war a am ak Instagram et cetera nga ñëw defal ko promotion wala boog yeneen réseaux yi nga am yëpp nga ñëw defal ko promotion pour nit ñi xam ni réseau yi tam yaa ngi fa loolu la description ji nga nii la ko defee mais nag du nii rek lañ koy defee yow yaa moom description bi fii ubbeeku na lu la neex nga fiy bind mais daal bind fi lu am relation ak vidéo bi ngay def profitoo nag ci espace bi des defal promotion c'est yeneen vidéo bu la neexee voilà kon exemple bi dañuy jël exemple maanaam wan la rek fii bind fii voilà tuuti description bi nga xam ne moom la ñuy war a def ci suñu vidéo pour wan la rek description bi cliquer nañ fi description léegi ñu coller fi li nga xam moom lañ bëgg a bind comme description di nga coller nañ fi lii bu ñu ci coller léegi ñu def flèche arrière doo enregistrer quoi da ngay arrière rek dina ko tenir en compte voilà
bi ñu bindee suñu description léegi mu ñëw visibilité mooy lan mooy maanaam vidéo bii kat bu ñu ko dugalee nii ci saa si dañoo bëgg nit ñi commencé koo gis wala man nag ñaari du ma def loolu ku mu neex tam nga bàyyi ni boo dugalee vidéo directement mu nekk public mais man li may def mooy toujours dama koy def non répertorié su ma ko dugalee ba pare ba mu nekk en ligne ba ma seetaan ko ba mu egg te gisuma ci erreur bu garaaw lay demee noonu ma soog ko def public mais du obligatoire pour exemple bi mën nañ ko bàyyi public voilà pour wan la ni du obligatoire mais man personnellement maa koy def rek voilà parce que pour mesure de sécurité la ak yu demee noonu voilà ni léegi-léegi sama def ko non répertorié ba mu egg ma koy publier tey fekk aw ma temps wu seetaan ko supprimer annulé voilà muy dem te aw ma temps wu seetaan ko ma def ko public parce que des fois dinaa jàpp ne vidéo bi amul dara lu ci am lu am solo parce que day fekk teewlu naa ko bu baax ba ma koy enregistré guddul bu ma ëpp voilà mun nga bàyyi public bu la neexee fii mu ñëwal ñu audience lu mu def non pas conçu pour les enfants par défaut la nii baax na parce que réglé woon nañ ko ba pare comprendre nga lieu bi mun nga bàyyi lieu da lay def rek nga sélectionné fan nga tourné vidéo bi mais loolu ci référencement dañoo jàpp ni mën na tax muy am ñeneen ñu muy bañ a woon say vidéo moo tax mun nga bàyyi par défaut nii playlist xam nga créé woon nañ keroog yaa ngi fàttali ko vidéo bi passé playlist léegi nag dañ koy ajouté ci playlist fii nag ngay ajouté ci playlist voilà playlist yooyu ñu créé woon lii lay jëriñ soo egsee fii nga cliqué plus suñ ko léegi playlist nga ñaari playlist lañ créé woon playlist téléphone playlist ordinateur comprendre nga vidéo tey bi ma dugal ci ordinateur la jëm dama koy dugal ci playlist ordinateur fii laay coché ma def ordinateur su ma defee ordinateur ba pare ma def ok su ma leen jouree su ma dugalaatee ordinateur fii laay ñëwaat su ma demee ba yàgg ma dugal téléphone ma ñëw coché bi bàyyi bi waaw bu ko defee ñu ànd comprendre nga léegi ma def ok léegi su ma defee ok gis nga war na ma ne dugal na ko ci playlist ordinateur autoriser le remix short mun nga bàyyi nii autoriser ko parce que nit ñi parce que ku jël sa vidéo defar ci short day defalaale promotion sa vidéo am na ñoo xam ne duñ bëgg ko jël sa vidéo defal ci short mais loolu garaawul da lay defal promotion parce que vidéo short bu ñu ko defaree à partir benn vidéo YouTube day proposer nit ki da ko vidéo bi yëpp soo ko bëggee seetaan mi ngi ne ko bu ko defee même keneen bu ñu defee short yow après di nga si amaale promotion moo tax loolu mun nga bàyyi noonu fii commentaire mën nañ bàyyi nii tamit lan la ñuy def mettre en ligne la ñuy def muy léegi nag vidéo bi remplir li ñu war a remplir léegi vidéo bi na nekk en ligne maanaam na ko nit ñi mën a gis ñu cliquer suñ cliquer nag léegi YouTube day commencer nag léegi di ko charger anamu moo ngi nii boo xoolee defal nañu fii benn flèche muy jëm ci kaw flèche bi mi ngi def lu bëla nii gis nga muy charger ndànk-ndànk bu demee di tourner ba fees mu def 100% comprendre nga léegi nag comme duñu arrêté nii rek bàyyi leen ngeen koy seetaan muy tourner léegi dañuy pause vidéo bi su demee ba juste bay waaj a jeex ma ñëw ko bu ko defee buy jeex ñu gisandoo ko voilà léegi mat na gis nga def na 100% voilà te moo tax mu defal ñu V bi comme ok comprendre nga léegi nag mun nañ ko dem xool waaye fii moom boo xoolee pare nañ fi fan la ñuy après dem fi ñuy gën a dem mooy YouTube studio bi la ñuy dem xooli parce que yenn réglage yi après mais bu ñu nee ñu cliquer fii rek xool votre chaîne voilà. gis nga onglet vidéo bi amagu fi woon seen dafagul woon benn vidéo comme benn vidéo dugg na onglet vidéo créé wu na comprendre nga voilà onglet vidéo créé wu na voilà vidéo bi voilà dindi ko moo vidéo bi moo nekk nii voilà dugg na comprendre nga voilà bu ñëwee onglet vidéo nga benn vidéo moo fi nekk bu cliquer 3 points yi si nga dañuy defar mën nañ ko enregistrer dans à regarder plus tard mën nga ko enregistrer def ko ci beneen playlist bu bees mën nga télécharger vidéo bi mën nga ko partager voilà boo cliquer onglet bi noonu léegi nag dañuy génn fi dem YouTube Studio voilà mi ngi application YouTube Studio mënul ñàkk youtubeur am ko ci téléphone am parce que sinon dina am yoo am doo ko mun def voilà YouTube Studio bi nag bu dee ordinateur la moom yëpp dafa nekk rek en même temps ci benn kii bi voilà mais bu dee téléphone dafay am ay voilà léegi ñoo ngi YouTube Studio bi application YouTube Studio fan la ñuy ñëw fii contenu voilà bu ñëwee contenu da lay rangaleel vidéo yi nga xam ne yëpp def nga ko mi ngi ci chaîne bi yëpp ñooy rang fii voilà comme benn fi nekk moom mooy nekk ci kaw comprendre nga actuellement YouTube mi ngi vérifier ndax amul réclamation droit d'auteur et cetera waaw mën na am sax mu dee parce que vidéo jàmbur la téléchargé dugal ko voilà faa mu xool vidéo bi ngeen di gis nii vidéo bi ci boppam laa téléchargé rek dugal ko voilà pour jàngale bi mën a gaaw comprendre nga voilà léegi nag après dañuy soxla fii modifier def ay tag et cetera voilà léegi lan la ñuy def dañuy ñëw cliquer ci kaw vidéo bi bu ñu cliquer ci kaw vidéo bi pour def ay modification yenn modification yi la indil nañu fii li nga mooy crayon bi la ñuy cliquer lu ñu ciy jublu mooy modifier li nga xamante ni moom mooy miniature par défaut bi ñu YouTube defal voilà ñu cliquer fii suñ cliquer foofu xam miniature bi lañu defal rafet na sax miniature bi mu jël ci vidéo bi mais dañ la bëgg wan rek pour boo bëggee dugal sa miniature bopp nga cliquer crayon bi parce que dafa chargé waat bi ñuy cliquer léegi gis nga
defal nañu léegi maanaam nañ dugal miniature su doon nag miniature bi si nekk daa nga kaa soxla ba koo garder boo cliquer fii télécharger day copier miniature bi garder la ko sa téléphone nga mën ko am image bi da nga ko soxla léegi indil nañu miniature par défaut bii lañ defal suñu neexee ñu choisir bii gis nga mu nekk fi suñu neexee ñu choisir bii mu fi def wala am na beneen tam boo xam ni après da koy defar mais pareegul mi ngi ñëw parce que comme dañoo chargé rek commencé defal modification yu defagu ko léegi nag dañoo bëgg a dugal miniature personnalisé mooy photo yi YouTube di ñu defal par défaut yii nii ñun bëgguñu ko suñu miniature bopp lañ bëgg dem mu def miniature nag comme ñu expliqué wàlla comme ñu ngi fi mooy photo bi nga xam ne du bokk ci vidéo bi da nga koy teg ci kaw vidéo bi mu nekk affiche vidéo bi mi ngi mel ni daal ni ma la ko mën a misaale mooy cinéma film bay daw cinéma léegi pour ñu xëcc nit ñi wan leen ni film bi neex na dañuy defar benn affiche bu rafet taf ko ci buntu cinéma bi ku fa romb ñun la film bi dina daw suba ci par exemple 18h voilà affiche bi ngay xool mu rafet pour après nga ñëw dugg jàpp film bi dina neex di nga ko mën a seetaan loolu te li miniature loolu lay jëriñ da nga koy xool jàpp ni vidéo bi kon am na solo moo tax miniature personnalisé la bokkul ak li nekk ci vidéo bi miniature par défaut yi nag ci biir vidéo bi la nekk daa bokk ci vidéo bi YouTube jël ko ci biir indil la ko parce que vidéo bi il faut mu am miniature mu may la nag léegi su dee nag yooyu nag maanaam mënuñoo xëcc nit ñi bu baax pour ñu cliquer mun la dugalal nag sa bosu bopp boo xam ne yaa ko def pour publicité li nga xamante ni mooy série bi wala yi demee noonu léegi nag am na règlement yu mu ci teg mooy miniature bi waroo cee def loo xam ni règlement YouTube bi da koy tere warul am loo xam ne ay violence da ci génn ay armes yu reyaate da cee génn moo xam ay paaka ay jaasi ay armes à feu yooyu yëpp am na ñuy yàlla di ko def na waaye YouTube da ko tere ñu xam ko noonu tamit YouTube day tere nga ciy génn itam ay deret wala ñoo xam dañoo blessé ci ay accident wala koo xamante ni dafay def crime wala dara wala daal lépp loo xam ne affaire ay drogue la wala loo xam ne affaire xénophobie la maanaam bañante ci ay xeet wala yu demee noonu yooyu yëpp nga xam ne YouTube da koy tere ci règlement YouTube bi dañuy tere mu nekk ci miniature soo ko defee ci miniature bi automatiquement YouTube bu ñu ko détecté dañuy supprimer miniature bi nga bàyyi xel loolu moo tax boo dugalee sa miniature YouTube supprimer ko bul jëlaat miniature bi dugalaat ko soo ko dugalaatee li ci ëpp mën nañoo ko supprimer waat nga insister waat ñu supprimer vidéo bi waaw loolu tam détail la boobu dafa amata bàyyi xel soo dogalee miniature YouTube ngay duggaat fekk YouTube supprimer ko xoolal am na loo ci def lu YouTube di tere voilà ñu bàyyi ko xel bu kenn basé wu tamit ne gis naa ñu bëri ñu ngi koy def ci YouTube te seen vidéo yi gisuma ñu supprimer ko déedéet ñu bëri ñu ngi ci dëkk bi di sàcc te police jàpp leen waaye am na ñuy sàcc ñoom jàpp nañ leen waaw ñiy sàcc jàppuñu leen dañ leen a jàppagul loolu kon jaruñoo toppandoo voilà noonu la léegi ñu ñëw fii miniature personnalisé ngay cliquer suñ ko cliquer day lay yóbbu ci téléphone bi ci sa dossier fi nga denc sa image bi nga bëgg a dugal fekk image bi defaroon nga ko ba pare comprendre nga voilà léegi image bii la moom lañ bëgg a jël ñu cliquer ko suñ ko cliquer gis nga ñëw na remplacer li nga xamante ne mooy image par défaut xam nga par défaut ci nga YouTube bii lañ defaloon ak bii ñett yi da ko jëlee ci vidéo yi mu ne ñu ñett yi buñ ci neex mën nañoo def voilà donte miniature sax mais xam nga bii représenté wul ay vidéo ay ordinateur bii représenté na ordinateur mais des na bii moo si sax gën a tane tuuti rafet waaye bii nga defaral sa bopp nag nga am day ànd ak titre bi meilleur ordinateur top 5 2023 lii bu ko nit gisee pour mu cliquer ci mooy gën a yomb comprendre nga voilà léegi comme dugal nañ miniature bi léegi lu ñuy def ñu cliquer fii ok voilà ñu cliquer ok suñu miniature ñëw na suñu titre xam nga defoon nañ ko ba pare description defoon nañ ko public defoon nañ ko audience mi ngi woon gis nga onoon nañ la ko ba pare mi ngi woon conçu pour les enfants ordinateur yi nga playlist bi ordinateur lañ sélectionné woon léegi nag tag yi ñu ñëw ci tag ci autre option tag voilà ñu cliquer fii ñu ko cliquer gis nga indil nañ ñu li ci des mooy ajouter des tags wala autoriser remix wanoon nañu ko fële ñu ne waaw da ngay bàyyi mu jàll catégorie defoon nañ ba léegi nii chaîne bi ci science technologie yaa ngi fàttaliku bi ñu koy régler woon nañ ko moo tax mu indil ñu ko fi directement comprendre nga commentaire nga bàyyi nii afficher les j'aime nga bàyyi nii et cetera yi des nga bàyyi nii YouTube licence standard defoon nañ ko ba pare autoriser intégration nga bàyyi nii comprendre nga voilà léegi fii moo ñu intéressé ci partie bi ñuy def muy lan muy maanaam dugal ay tag lan la ñuy def dañ fiy coller ay tag yi mooy lan mooy ay mots clés yoo xam ni wala ay termes de recherche yoo xam ni nit ñiy wër ay ordinateur dañ koy bind ci YouTube pour di gis ay ordinateur ñu ne ñiy wër ordinateur kan ñoom lan la ñuy bind nangam la ñuy bind nangam ñu dem jël yooyu def ko suñu vidéo pour nit buy wër ordinateur ñun ñu jox information YouTube ne ko suñu vidéo bi kat ci ay ordinateur lay yëngatu kon mën nga kaa wane waale kon loolu lay jëriñ waaw maanaam yow daal da ngay jox information YouTube wax ko sa vidéo bi ci lan lay yëngatu pour YouTube di ko mën a wane su ay nit di wër loolu yaakaar naa c'est clair loolu mooy ay tag léegi nag duñ dem tam mun nga ko tàppe fii ba léegi tam du obligation nga dem copier ko yi may copier yëpp maa koy copier pour besoin vidéo bi la pour mu gaaw mais mun nga tàppe fii ordinateur portable pas cher
ordinateur portable Lenovo, ordinateur portable HP wala 5 meilleurs ordinateurs et cetera yooyu nit ñi di wër daal voilà. ñu collé ko voilà bi ñu collé gis nga tag yaa ngi nii dugal nañ leen lii mooy tag yi ñu dugal mais bii dañ koy dindi comme ni ñu la ko wax sànq voilà bii dañ koy dindi. léegi meilleur portable pour étudiant quel PC portable choisir comparatif meilleur étudiant bi PC pas cher bi dañ koy dindi voilà da ngay gàtt yi ñoom laay dindi ordinateur portable dafa la moo tax yi ñi muy jël place yu gudd parce que dañoo générique daa fekk vidéo yu bari référencé ci voilà moo tax day jafe ordinateur puissant dañ koy dindi loolu la ñuy wax tag long taille voilà vidéo bi ñu doon expliquer tag yi dinañ ko def tam ci description vidéo bi nga seetaan ko dina la dimbali no pas cher ordinateur quel ordinateur portable choisir voilà def foofu virgule voilà ordinateur portable léger et puissant laptop ñu dindi ko dafa générique ba mu ëpp voilà ordinateur bon marché PC étudiant 2022 voilà nii ngay def rek c'est pas compliqué liñ naan il ne faut pas réinventer la roue il faut l'utiliser convenablement ordinateur portable léger et pas cher voilà et pas cher virgule voilà léegi dugal nañ suñu ay tag ba pare léegi mën nañ arrière voilà buñ arrière léegi lan la ñuy def da ngay ñëw fii nag bul fàtte nga def enregistrer parce que foofu amul enregistrer da ngay arrière parce que tag lañ doon dugal mais boo ñëwee ba fii nag léegi boo arrière da ngay perte say enregistrement dina la avertir sax boo bëggee arrière léegi nga ñëw fi nga def enregistrer voilà bu ñu defee enregistré mooy tekk modification yi ñu fi def yëpp léegi YouTube enregistré na ko comprendre nga voilà léegi bu ñu neexee nag mën nañ cliquer flèche bi léegi génn parce que enregistré nañ amatul problème gis nga détecté wul benn problème droit d'auteur donte dañu copier vidéo bi mais nag bu mu tax nga copier vidéo dañuy jàngale rek wala ñu wane ko parce que après vidéo bi chaîne bi dañ ko créer pour jàngale mën nañ ko bàyyi nii sax bañ a defee def vidéo comprendre nga voilà mais donte nag dinañ fi dugal 5 vidéos pour après bu ñu lay wan nu ñuy defee personnalisation bi mu xaw a rafet accueil bi loolu moo tax il faut ñu def fi 5 vidéos voilà di nga vidéo bi léegi mi ngi en ligne disponible na comprendre que c'est très simple nii kese mooy li nga xam doon nga koy defee bu ñu ko cliquer nii ñu lire la vidéo ñu dem en ligne voilà lire ko si YouTube voilà mu ngoog. Hello, nous revenons aujourd'hui avec une vidéo high-tech sur les ordinateurs portables. Et oui, que ce soit pour la prise de notes, les recherches, les cours en ligne, pour une journée porte ouverte en ligne, voilà. L'ordinateur est devenu un must pour accomplir toutes ces tâches. De plus, avec l'arrivée du Covid, il est mieux d'avoir un bon laptop afin d'assurer le suivi des cours. Voilà mu ngoog léegi sa vidéo dugg na YouTube nii ngay dugg vidéo boo mënti defar yaa xam nag vidéo boo enregistré la audio nga def monté ko ak ay image def ko vidéo na nekk daal vidéo nii nga koy dugalee YouTube kon léegi leer na léegi nag comme ni ñu leen ko waxee dugal vidéo YouTube bii mooy ni nga ko war a defee ba chaîne bu bees léegi nag ngay dugal ay vidéo di dugal ay vidéo ba chaîne bi am 1000 abonnés 4000 heures léegi nga demandé monétisation bañ accepté sa monétisation léegi nag bu ñu xasee accepté monétisation booy dugal nag vidéo léegi après bi nga monétiser dafa am nag yu ci yokk yoo xam ne amu ci woon loolu nag léegi bu ñu toppee chaîne bi après wan la ni ngay defee personnalisation après nag léegi maanaam parce que day fekk ba la ñuy def personnalisation dañuy dugal fii 5 vidéos ba pare après dinañ la wan personnalisation bu ñu la ko wanee ba pare ñëw nag léegi ci chaîne boo xam ne moom matal na 1000 abonnés 4000 heures ñu wan la nan nga koy demander les monétisations étape par étape ba mu jeex su jeexee ñu wan la nag léegi après booy publier vidéo ginnaaw bi nga monétiser nan ngay publier vidéo kon vidéo bi fii lay yem ñu leen di jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw avant loolu tamit di leen wax ni xaaral ma réduire fii téléphone bi di leen wax ni chaîne wax ma bi dinañ ko reprendre xaaral ñu ñëw wax ma waaw pour ngeen xam ko rek formation YouTube bi bu jeexee incha allah chaîne wax ma bi la ñuy ñëw voilà wax ma muy yeneen façon yu ñuy gagner xaalis ci internet dama ko bëggoon def sax surtout chaîne WordPress kese ma defoon wax ma kese la tuddoon après ma def wax ma monétisation WordPress waane dinaa ko changer def wax ma monétisation internet
parce que yaakaar naa ñu bu fi wax yeneen yu bokkul ak WordPress kese dina baax di fi wax ci comme commencé woon nañ fi PayPal bu amee mise à jour ñu def ko bëgg nañ ci am nañ yéen itam jàngale fi def ay tuuti vidéo ci Canva dinañ am solo surtout vidéo montage ci logiciel CapCut ci ordinateur voilà CapCut muy logiciel bi ngeen di gis nii moo nekk nii logiciel bi waaw war nañ ko jàngale ni ñu ciy defee montage voilà ci li nga xamante ni moom mooy parce que am na formation bu ñuy def ci Filmora mais formation bu da ngay fay formation payante la mais bii formation gratuite lañ koy def ko fii ci seen chaîne Waxma ñi nga xam nag yéen a ngi seetaan vidéo bi te abonné gu leen chaîne Waxma bi dem leen ngeen abonné fii ci chaîne Waxma bi voilà xam ni yeneen vidéo yi nga xam ne nag dañuy wan yeneen façon yu ñuy gagné xaalis ci internet chaîne Waxma bi lañ ko def am na yu ñu fi jotoon def nan ngay gagné xaalis ci blogueur am na ñu si créé ay blog am na ko bu yàggu rek commencé doon contacté topp na vidéo yi créé si blog ñaar comme ñetti blog sax quoi ba monétiser leen ak AdSense voilà te loolu c'est très important voilà dinañ ci ñëw tam ak affiliation ñëwoon nañ ci nan ngay gagné xaalis ci Amazon eBay nan nga ci gagné xaalis Amazon defoon nañ ci nga blogueur nan nga ciy defee ak 1TPE affiliation voilà Clickbank moom wóorutuma ndax defoon nañ ci ubbi woon nañ ci waaw waroon nañ fa ubbee compte PayPal wane woon nañ loo koy créé boo nekkee fi Sénégal parce que ñu bëri dañoo xam ne boo nekkee Sénégal mënu am PayPal man am naa fii PayPal mi ngi dox maa ngi ci am jot xaalis di ko retirer sama banque di jël xaalis dugal ci PayPal lépp li ñu ci def maa ngi koy def te fii laa ko defee Sénégal yëpp fii laa ko validé Sénégal te wane nañ nuñ koy defee moo ngi nii vidéo yaa ngi nii c'est possible voilà 1TPE yaa ngi nii jàngale nañ ko site affiliation bu nekk France la nan nga fay jël ay produits di ko jaay ci YouTube wala ci site internet voilà vidéo WordPress yi dinañ ko fii la yemoon ñu ngi woon ba numéro ma xool ñaata numéro 8 lañ yemoon voilà 1 ba 8 mi ngi nii ñi nga xam ne site internet intéressé na leen mën nañ ko suivre dinañ jël suñ temps gën ko expliquer nit ñi gën a xam pour caaxaani ci internet daal ñun dinañ ci bàyyi suñu waat pour mu wàññeeku nit ñi xam ne internet bi c'est du sérieux business la quoi voilà ñiy jël gaal yi ñu si bëri léegi-léegi xam nga tam ñàkk a xam information moo tax dañ ne àdduna bi li fi gën a am valeur du or du diamant li fi ëpp valeur mooy information mooy loo xam ne boo ko amee information bu fiable te wér boo ko amee information mooy xam-xam rek loo xam ni lu mu munti doon si àdduna nga xam ko maîtriser ko mën ngaa dund ci àdduna bi te benn coono bi dootoo ko daj mais su fekkee amoo information ak li ñu naan surtout bonne information mën ngay dund gu metti ci watu xéewal goo xam ne mi ngi sa wat te doo ko xam internet bi xéewal gu mag a mag moo ci nekk waane nit ñu bëri ñu ngi fi Sénégal di dund à côté internet bi nekk sax di ko utiliser te xamuñu ni xéewal gu mag lañ yor seeni loxo livre boobu ma doon wax rek chaque jour ma koy wax voilà une mine de diamants sous vos pieds maanaam toog ci taatu garab goo xamante ni waxande urus lañ fa suul nga ñàkk ba toog fa di jàmbat te fi nga toog boo gasoon 1 mètre rek yaa ngi daj waxande boo xam ni or moo ci fees loolu mooy dal ñi yor téléphone di nekk ci TikTok yi di nekk ci WhatsApp yi di nekk ci Facebook yi di seetaan ay live yi ñàkk fayda nekk di xastante nekk di jëw di saagante ci internet bi di wax ay waxu kasaw yu amul benn njëriñ dem ba yàgg ñu nekk di jàmbat dëkk bi daa dëgër dama bëgg génn dëkk bi jël gaal di dem nangam te téléphone bi nga yor doon def loolu téléphone bi kase mën nga ko utiliser di gagner fii 300 400 500 1 million par weer téléphone bi dong ak connexion internet waane xamoo boo xamul information bi xamoo ko voilà loolu nag lañ bëgg nit ñi xam ko am na ñoo xam nag bëgg nañ koo xam mais am na ñoo xam ne dafa mel ni intéressé wu leen nekk di jël gaal te yor téléphone boo xamante ni par exemple tey téléphone mën na jar 200000 téléphone bi kott mën nga ci liggéey di fayeeku 300000 par weer 200000 par weer nga ne ko fa ñukk jël gaal di risque sa dund ne damay dem Espagne boo xamante ni ay espagnol ña nga fa yoo xam ne ci mbalit mi la ñuy dundee c'est dommage kon gars yi xam naa bu ñu ko toppee duñ fi jógee ñu leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah jërë ngeen jëf.